Ginaw Bambey, Guédiouay, Rufisk ak Kaffrine, campagne d'information wax ak ses députés bu mouvement Yanamar di wey di amal tudé ko Grand Dadié. Nou ngay wey diko amal ci diwan bu Kaolack. Ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wéru avril ci Esplanade cœur de Kaolack bu 18h joté. Mbokki yemul fofu ci région bu Thiès, département du Mbour, mairie commune Malikunda. Dimanche ñetti fan ci wéru mai biñu dëkkmal bu 15h joté. Solos ndaje momu askan wi di jakarlok député yi djublu wuñ ci lenn luddut xamal askan wi ci ñi leen téwal ci pencu ndaw rewma luñu leen fay waxal ak nuñu ko fay waxé programme bobu Yanamar mokoy doxal bu leen faté ben yoon ni alarba ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wéru avril bu 18h joté ñu nga cœur de Kaolack Mbour ci commune bu Malikunda le 3 mai bu 15h joté.